dal leen ak jàmm jafe-jafe yu ñuy nemmeeku ci wàllum njàng meeg njàngale bi mën naa ne fii ak diir bu gàtt ñu fàtte ko ndax bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération bëri na ci ay kàngam yoo xam ne démb ñoo ngi woon ci ab ndaje bi ñu doon amal ci centre international conférence bu Abdou Diouf ba nekk Diamniadio ngir rek sokkali li nga xam ne moom mooy jëm ci wàllum njàng meeg njàngale bi ci àdduna wërndal këpp ci ndaje boobu bokkoon na ci fukk ci ay njiitu réew ñett ci ay njiitu réew ya woon juróom benn fukk ci ay jëwri ñoom ñëpp ñëwoon nañoo wuyu ki nga xam ne moom mooy njiitum réew Sénégal ak njiitum réew France ci lu jëm ci dajale bi nga xam ne ñoo ngi ko doon dajale ngir rek sukkali lii nga xam ne moom moo jëm ci wàllum njàng meeg njàngale bi yéenekaay bi jàpp ne président Macky Sall ak président Macron ñoom am nañu li nga xam ne moom mooy seeni bëgg-bëgg sukkali li nga xam ne moom mooy njàng meeg njàngale bi mën naa ne ndax yenn ci ay réew yëkkati nañu ay kaddu nee nañ daal ñoom it pare nañu teg ci taabal ji lu toll ci $2 milliards ak genn walla ci ay dollars téeméer ak fanweeri milliards ak benn moom la France teg ci taabal bi ngir rek sukkali li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum njàng meeg njàngale bi ci jamono jooju nag Sénégal bi suñum réew moom it teg ci li nga xam ne moom mooy taabal ji lu toll ci $1 milliard moo tax nag yéenekaay bi di Vox Populi président Macky Macron ak Rihanna góob nañ lu toll ci junni ak ñaari téeméer ci ay milliards ci ay milliards yi jëm ci wàllum sukkali li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum njàng meeg njàngale bi yéenekaay bi di Quotidien moom it xëy na cee dikk ak ñun jàpp ne daal junni ak ñaari téeméer ci ay milliards moo nga ca tableau ba loolu yëpp ngir sukkali li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum njàng meeg njàngale mi waaye nag ki nga xam ne moom mooy njiitu réewu Ghana moom d'accord ci benn yoon ndax yëkkati na ay kaddu jàpp ne daal ñun waruñoo xaar ay gan di ñëw di sukkali li nga xam ne moom moo jëm ci suñum wàll njàng ak njàngale njàng bu baax moom la ñëpp di sàkku moo tax nag ci yéenekaay bi di Sud Quotidien moom ndaanaan bi di Rihanna ñu duppee ko ambassadrice de l'éducation jàpp ne daal li nga xam ne moom mooy su bëgg-bëggam mooy bépp xale ngay jigéen wala góor nga mën a dem fi nga xam ne moom mooy ca l'école ba école ak tolof-tolof yéen ci nemmeeku Macky ak Macron taxaw nañ tam ngir rek saafara bépp jafe-jafe bi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum njàng meeg njàngale bi mbirum njàng meeg njàngale bi ci la ñuy desandi ndax ki nga xam ne moom mooy Macky Sall jël na ndam li bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di l'Observateur yéenekaay bi ne yëngu-yëngu yi nga xam ne moom la Youssou Ndour amal foofu ci diwaanu centre international Abdou Diouf bu Diamniadio ak li nga xam ne moom la fa ay kat Rihanna yëkkati mën nañu jàpp ne daal lu toll ci $2 milliards ak genn wala yi di Macky Sall góob na ko ci boobu leen daje ka góobam bu njëkk moo di Khalifa Sall jaraafu Ndakaar bi daal ci li nga xam ne moom moo jëmoon ci jiw bu njëkk bi nga xam ne jiwoon na ko ci kanamu ki nga xam ne moom mooy attekat bi daal attekat bi dakkal na ko ndax nag jël na ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall lépp loo xam ne Khalifa Sall daan na ko sàkku ci loolu wala ñi nga xam ne ñoom ñooy layool jaraafu Ndakaar daan nañ ko sàkku lu jëm ci wàllum bàyyum néganiku ki nga xam ne moom mooy attekat bi dakkal na lépp enquête moom it xëy dikk ak ñun ci mbirum jaraafu Ndakaar xaaf jàpp ne daal ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal ñàkk nañu xeex bi jëm ci wàllum dàkkal lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum bàyyum néganiku waaye yenn ci ay exception yi nga xam ne ñi koy layool yëkkati woon nañ ko xeex ba ñu doon nemmeeku ci lu jëm ci wàllum caisse d'avance mu Ndakaaru yéenekaay bi di Écho moom it xëy na cee dikk ak ñun jàpp ne daal ki nga xam ne moom mooy attekat bi di Lamotte dàkkal na lépp loo xam ne moom moo jëmoon ci wàllum exception yi nga xam ne ñooy layool Khalifa Sall yëkkati woon nañ ko waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy layool jaraafu Ndakaaru ci baatu ki nga xam ne moom mooy Ousseynou Fall jàpp ne daal ki nga xam ne moom mooy attekat bi dafa far mbir ba xëy fës ci li nga xam ne moom mooy sunu lam mooy combat bi jëm ci diggante Ama Baldé ak Papa Sow bi ñu jàpp ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum février atum 2018 foofu ci stade Léopold Sédar Senghor li ma wóor bu wóor mooy lu yéenekaay bi di Vox Populi xëy fësal tey biñ sukkandikoo ci yéenekaay bi daal kii de ab soxna la bu dagga lii di awra jëkkëram ndax rek kooku dafa am xale bu mu doon bégal wala xale bi mu doon bëgganteel jaa ngeen jëf ma di leen ñaanal kenn dal ak jàmm